ñaari loxo ci kaw ñu màggal yonent bi ku ne nga naan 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 sama kër lay jaar man maa gën a yey ci kan ku toll ni Rasulillah yàlla yeneen na leen bu fi kenn coowoo ndax xam jaru ko na xam jaru ko gileem gi Jibril la wax Allah bi yàlla wu yeneen ni leen bu fi kenn coowoo ndax xam jaru ko gileem gi Jibril lay wammat naas ki yàlla suraxata man la laminu laminu Mustafa yaraman Mustafa yaraman bilaay dootuma la gaaral fa wu yàlla wu ñoo ngi ñaan waaw dina ko yàgg inshallah wax dëgg yàlla fii suñu dëkk la li ko waral it mooy kóllëre gi ak cofeel gi ngir Sëriñ Tuubaa xam nañu ko yëg nañu ko te jàpp nañu ko it ndax jàpp ngeen ko yàlla nu sëriñ bi boole dimbali biir kër gi dugg ba ci biir néeg ba muy dëkk bi ak li wër dëkk bi yëpp kon noonu la demee ñëpp ci ñëpp la te lépp li ko waral mooy إذا كتبت اعتدى العرش باخي وسبحت ملائكة باخي نوريك ورم كون بوكو ديفé خاسيدé yi rek moñu bolé moy li nga xamanteni serigne bé nako bolé té du jeex mukk ci aduna ndax tay ji ni ci fanané bu ngone buñ talato lamp yi day melni musulu fi jang xassay ndax rek nu mu sore ci xoli murid yi ndax duñ ci mandi naan la boo xam ne kenn du ci mandi naan góodul mandi nag ku ne xam na ni ci war a fax kon noonu rek la demee ñoo ngi sant bu baax di am yéene bu baax suñ sañoon yàlla xam ne suñu yéene toog na fi jàng ba midi le 16 décembre laa déparé wu sama kër heure bi ñaanaguma ko fenn ci territoire Sénégal bi fii rek laa ko ñaani 7 heures fu mu jotee dajal naa samay bagage ndax fa ma jëm day sori waaye fii moom day sunu barab moo fi nekkoon ba midi di tax yéene ci mat ak tund yëpp la ko war ndax barab yu bari dañ fay dem comme nii rek te lépp xasida yi rek ko war kon am nañ cant boo xam ni am na tàmbali waaye amul yam waay sëriñ bi nga xam ne nag moom juwoon ak suñu borom yàlla ñu ci dimbali ba lépp mag niñ ci yéene ak li ngeen ci yéene suñu borom mottali lépp ci barkeb xasida yi ñu ngi siyaar góor ñi di siyaar soxna yi di siyaar mag ñi di siyaar ndaw ñi di ñaanal ñëpp jàmm suñu borom def jàmm ci réew mi ak réew mi àdduna yëpp ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb xasida yi
bu ko defee carte yi bloc bi ma yor nag liggéey Serigne Touba la kër Serigne Touba gu di taxawal ca Thiès waa daayira Makaarimul Axlaaq ñoo koy taxawal di ci defar kër Serigne Touba terrain ba rek millions yu bari lañ ko jënd ñoom te ñu ngi ca liggéey ba ñoo bëggoon fu mu dem ñu barkeelu ci ñaar téeméer lañ ko wecc ko évidemment murid bu nekk am nga yéene tabaxal Serigne Touba kër kon nag ku ci mën a barkeelu ñaar téeméer rek lañ ko wecc ko ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Serigne Saliou Touré mi fi bàyyi ko bu yàggul yàlla yàlla yokki leen toxal Serigne bu ko defee bu ñu jàngee maam jaar rek li ci bariwul nag nan ñëw ana gaa yi ci biti ñëw leen li ci des bariwul waaw murid yi càlle moom seen pësëf Sëñ Moustapha bala ngaa jàng maam jaar bu ko jàngee dañuy tëj yëkkati kàddu yi cant yoo xamante ne dafa jóge ci jawriñ Sëñ Ngañ jaar ci soppe yi ak dëkkandoo yi yëpp muy cant goo xamante ne ameel nan la ko kenn ku nekk xam na ne Thialé moom ameel nan la cant bu baax a baax a baax a baax comme noonu nga waxee heure bi daana fekk nga dem ndax fa nga jëm day sori Sëñ Moustapha kóllëre gii nga nu ji jàpp nañ ko bu baax a baax te xam na ne itam jàpp nga ko ndax leer nañ ni mosuñu yoo jàngale fii ba ngeen ni ñu taale ñuy yëpp tey ji suñu avance joxagul la ko te loolu yaakaar naa bariwul ñoo ko nangu ndax mi ngi jox tey ji suñu avance joxagul da laa woo ni la kay jàng rek nga ñëw jàng kon cedd googu mi ngi jóge ci ki nga xamante ni mooy jëriñ daayira bi xam naa ni nga ko waxee sax dama ko di mën a wax waaye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yaa ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal liggéey bi yëpp kon daal kontaan nañ ndax jàng yi fu nekk nii jàpp naan sax jigéen ñi dàq daan góor yi kon soxna yi kontaan nañ góor yàlla yi kontaan nañ ñu ngi leen ñaanal li nga namm ci xasida yi yàlla na Sëriñ Tuubaa def la faw ko sa njort yàlla na Sëriñ Tuubaa def mag Sëriñ Moustapha kontaan nañ yàlla na la yàlla defal jàmm defal ko mbooleem waa dëkk bi itam ñoom itam suñu borom daal li nga xamante ni yéen ci xasida yi wax ko ci suñu xol danay xat lool ba Sëriñ Moustapha sant nan la baax gërëm la maam Jaara bi nag moom te yàlla d'accord bismillah Moussa maam Jaara bi wala moom bu ko defee kon ñu barkeelu maam Jaara rek wala mu lépp ko rek Moussa Bali borom Porokhane kenn du mel ni maam Jaara Moussa Bali borom Porokhane sopp soxna Jaara sa loxo ca kaw Moussa Bali borom Porokhane kenn du mel ni maam Jaara Moussa Bali borom Porokhane kenn du mel ni maam Jaara Moussa Bali borom Porokhane kenn du mel ni maam Jaara borom Porokhane kenn du mel ni maam Jaara Moussa Bali borom Porokhane kenn du mel ni maam Jaara Moussa Bali borom Porokhane kenn du mel ni maam Jaara Moussa Bali tebirudul dara bay dangam tuuma di war buubal Moussa julli te jàppal soppe soxna Jaara dangam tuubal di wër gërëm buubal ci ay dëkkandoo Moussa Bali di dëkk jigéen Moussa Bali Anta Njaay bokkal dala anta mu maaram lu ci ay dëkk laa ilaaha illallaah mbooloo mi asamaan set na nanu ma si jug taxaw ca kaw màggal soxna Jaaratullaahi jar na ko juggal taxaw magal borom gaawal ci Bambay jaamam jambaati moo waral mu dem xaar taxaw magal borom Gaawaan Jaara Jaara moo waral mu dem xaar taxaw magal borom gaawal di rakki Bambay jaamam la jambaati moo waral mu dem xaar taxaw magal borom Gaawaan jam sa il la jambaati moo waral mu dem xaar tagu nekk la ji alanta dem roon xëy ci tool soxna Jaara moo
Touba Sëriñ Touba ku jëfal ba muy laal Ndonga yaa ko daaro tarula Touba jaafal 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 soxna Jaara yaa ba nagee dégg Touba erno ma aku gan Touba yi bañal ana soppey soxna Jaara waaw am Jaara am Jaara am Jaara yaa ko daan dootal Touba Sëriñ Touba ku jëfal ba muy laaral Ndonga yaa ko daaro tarula jaafal ba mi leer soxna Jaara yaa ba nagee dégg toog erno ma aku gan Touba yi bañal Soxna Jaara yaa ba liggéey amulaan de waaw aku gantu kay baña digg tuub erno ma aku gan Touba yi bañal dégg doon ke sopp soxna Jaara loxo ca kaw digg tuub erno ma aku gan Touba yi bañal digg tuub erno ma aku gan Touba yi bañal dégg doon yàggal yéen waa Touba Thialé yegg topp kenn na ko ma aku gan Touba yi bañal aku gantu bay baña digg tuub kenn na ko ma aku gan Touba yi bañal yéen waa Touba Thialé yegg topp kenn na ko ma aku gan Touba yi bañal seen guddi jeex na déwénati ak dégg tuub kenn na ko ma aku gan Touba yi bañal kenn ku ma baa ko gantu ak dégg tuub kenn na ko ma aku gan Touba yi bañal o ande walli dem na ko ne gën a gi cee gën a ne dina ko diga doon de ba mbañe pour lay dimb waa defal mi dem na fu ne ñi gam Cheikh Bamba ñépp lay dimbali ku yóbbu tax ku yóbbu bañ baatu baa ngi kenn jërëwal la gam dani texe gën a gi cee ba faa wu mu waal ku yóbbu tex ku yóbbu bañ ndax baa nga dañuy dexe gi cee ba faa wu mu waal ñu gëm dani texe gën a gi cee ba wu mu waal déggal leen mu ñu gëm dani texe gën a gi cee ba faa wu mu waal ana soppey soxna Jaara ñu gëm dani texe gën a gi cee ba faa wu mu waal akatun niyatun saakun rayas akajun jun jogatun saakun mayas mayas lakk sunu niyatun saakun bamba ko wax jalay la akatun niyatun saakun rayas akajun jun jogatun saakun mayas mayas bégal nga sa bopp bégal nga waa Thialé juntu ko saakun mayas mayas akatun niyatun saakun rayas akajun jun jogatun saakun mayas mayas jukki jukki ñëw joxe bamba ko wax jalay la xadari bamba ko wax jalay la xadar akatun saakun rayas akajun jun jogatun saakun mayas mayas bamba ko wax jalay la xadari bamba ko wax jalay la وكفنا وخونا وكلنا وهبنا وسرختان من ربنا وصلي على النبي والظلمي واغدي بيا جد كل مسلم وسكنوا بيفتح عند رب ليا فدهن مبين لا يرى لمثليا بركة برم تبا